Le bonheur, c'est aussi contempler la nature sublime, puissante, nourricière. C'est rendre grâce aux générations qui nous ont précédés et donné la vie. C'est poursuivre une destinée commune avec nos êtres chers. C'est donner tout son sens à la teranga, notre hospitalité généreuse érigée en art de vivre. Le bonheur, c'est donner à chaque jour le goût du plus beau jour. C'est ainsi inspiré que Djalibatou conçoit son authentique recette de café Touba, aromatisé aux fines saveurs de clous de girofle et poivre de Guinée, parfumant les meilleurs grains, torréfiés avec soin, rigueur et maîtrise. Djalibatou, entre la terre et vous. Limaïn Boutique. Bienvenue sur Limaïn Boutique. Votre destination du soir pour des boubous traditionnels. Ay produits exceptionnels ci màggal gi lu ci mel ni martoum ay parfum de classe ay turki njaaxir andil leen ay dàll xof ay bayla andil leen ay bay soyibu andil leen ay jàllabi original andil nañu leen ay lunette photogré yu original ci wàllu tissu nag andil nañu leen ay getzner ay basé russe ba ci seeni xeetu super son anglaise gaawal nga ñu jokkoo ak ñoom ndax dañu nekk en promotion dañuy def livraison partout au Sénégal et de la diaspora ngir jokkoo ak ñoom mu ngeen leen woo ci le 77 441 41 52 seen adresse mu ngi ci Thiès Kaay ci quartier Médina Fall wala ngeen gaaw jokkoo ak seen gérant bii di Abdoulaye Sey yéen ñi bëgg seen màggal jag ci wàllu sañse bu xafe gaaw leen ngeen jokkoo ak waa Limaïn Boutique. A'uuzu billah bismillah inna waliyallah waj'al kalaami rashidan wa murshida wa fikrati nawwir wa qalbi arshida saddid lisaani nawwir janaani soxfi amaani wa zid baraay. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokki jullit ñi mbokki taalibe yi yéen ñi nga xam ne yéenay suivre seen biir yi télé Djalibatou international ñu ngi leen di nuyu di jiital si nuyoo boobu Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké di ko ñaanal suñu borom bàyyi ko fi lool kàttanal ko wéral ko ba naa li nga xam ne am na ko ngir liggéeyal ko Cheikhul Khadim mu def si lu kawe njortam. mbokk yi yéen ñi nga xam ne yéenay safoo émission bi nga xam ne mooy mbég mi tey ñu ngi fii Dakar si Pikine war a tasanteeg ak tout tànk ak jàmbaar lool si xasaayid yi yaakaar naa ni kenn dootu ko présenté muy Serigne Moussa Seye xasaayid télé bi def déplacement ñëw fekk si ko fii si makkaanam ngir war a am ak moom waxtaan ak animation xasaayid xam naa ni ñu ko baaxoo defee rek bala ñoo def dara dañ koy jox kàddu gi mu daal di nuyoo bu nuyoo ba noppi ñu doog a xuus si waxtaan bi kon Serigne Moussa Seye asalaamaaleykum. waaw waaleykum salaam wa rahmatullah di wax mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullah di ziar mbokk jullit yi ak mbokk taalibe yi yëpp ak mbooleem ñi nga xam ne ñooy suivre télé bi yëpp ñu ngi leen di ziar baax di leen jox seen wàccuwaay góor ak jigéen mag ak ndaw ñu ngi leen nuyu baax te di leen ziare. jërëjëf Serigne Moussa si nuyoo am solo woowu xam naa ni nga ko baaxoo defee si émission mbég mi rek dafay am beneen nuyoo boo xam ni nuyoo lee doon si xasaayid yi ngir nga xam ne mooy tijji jotaay bi kon dañ lay joxaat kàddu gi rek nga barkeelu si xasaayid yi tijjee ko jotaay bi ñu doog a xuus si waxtaan bi kon bismillah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإني أعوذ بك وذريتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون برك برم توبا محمدنا مدلنا الإيمان والإسلام وأحسن الإحسان باخ داما مدلنا الإيمان والإسلام وأحسن الإحسان باخ داما حمد وشكر للذي داما
على الذي يعبد إنهاما محمد يقيبنا وخاما بما يسرنا فلن نلاما محمد أناننا المراما قدنا له الصلاة والسلام دع الذي خاد لنا الكرام توجيهنا نوردا أقلاما من بما يخلد احتراما ربي علينا وغبل كلاما خذنا كتابا وجعل كراما لحبنا ولا نرى لآما محمد آتيته العزاما كلي إلى الجناتنا إخداما محمد لوسلن العزاما هدية لا تغتوي تتاما دفع من لقاب بلنا إلى سواي مكره دواما ما نبي قبل زفاما أني ولا يردني أراما حجبني حما خوانتي خاما وما حوى الفساد أو إجراما من بخل وجه الخراما إلى سواي بخاء راما من بما كل بي قد ساما عن كل ما سارى أحكاما ديني يحب الله يحبا داما وحب من بمنان أداما ديني يحب الله يحبا داما وحب من بمنان أداما macha allah jërëjëf Serigne Moussa Seye si nuyoo wu am solo boobu nga xam ni baaxee nga ko ñuy safoo émission bi nga xam ne mooy mbég mi wax dëgg fi yàlla am na solo lool ñu ngi lay ñaanal suñu borom def la mag te wéral baat bi te li nga xam ne bëgg nga ko si yoonu sëñ bi nga am sulu kawe sa njot xam naa ni kon dañuy xuus si waxtaan bi rek suñu laajte bu njëkk rek mooy bu nu bëggoon a xam kan mooy Serigne Moussa Seye loolu si baaxee si loolu. waaw jërëjëf sëñ Abdoulaat maa ngi lay ziar wér sëñ Moussa Seye de benn as ndongo la rek su nekk ci xasida yi di ci yëngatu bëgg nit ñi ñaanal ko ci bu baax a baax as ndongo la daal loolu daal laa ci mën a wax sëñ Moussa Seye as ndongo la loo xam ne dafa nekk ci xasida yi di ci yëngatu waaw. loo ñu mën a wax si jaar-jaar bi. jaar-jaar moom waaw xaw naa doy waar lool ndax man moom damaa nekkoon nit koo xam damaa xawoon sob lool xawoon a bëri ay affaire ci noonu la ma sama wajuru góor jëlee yóbbu ma Touba ma fay jàng alxuraan. macha allah jërëjëf loolu leer na nañu xam naa ne suñu laaj bis topp rek. buñ bëggoon a xam njàngum xasaayit bi fan la tàmbalee. loolu ñu si wax. njàngum xasaayit moom fi mu tàmbalee mooy man damaa judd fekk samay waajur ñu nekk ci xasida yi. suñu waa kër yëpp nekk ci xasida yi man it ma juddu bëgg ko lool waaw. léegi noonu nan nga def ba opté nekk jàngkatu xasaayit ndax ba ngay jàng da nga amoon
di gis kuy jàng rek nga dugg si wala nan lay dikkee. waaw man moom ki ma inspiré ci jàng ki nga xam ne moom laa gis mu nekk sama idole ma koy roy ba léegi muy Serigne Saliou Aïssi maa ngi profité di ko nuyu di nuyu tamit jëwrinam di Serigne Goro Diouf di sama papa di sama xarit maa ngi koy ziar baax ak mboolem waa daayira Nour daayira Liberté 5 yëpp maa ngi leen di ziar bu wér waaw. macha allah ndeysaan wax na jëmm ju baax Serigne Saliou Aïssi di ko nuyu baax moom tamit yaakaar naa ni moom tawfeex gi mu si am mooy émission bii di mbég mi moom mooy nekk jànkatu xasaat bi njëkk a dalal fekk ko fee Liberté 5 comme ni mu ko waxee. muy nekk tout tànk moom tamit waaye di ku yàlla baaxal ku yàlla defar daal. mu am wàccuwaay lool sa xasaay di fi ñu ngi koy nuyu bu baax a baax a baax a baax xam naa ni sunu laaj bi topp rek mooy ndax sëñ Moussa Seye dafa bokk si daayira doon kuréel. bu fekkee tamit day kuréel ndax sëñ Moussa dafa bëgg continuer di boole kuréel geeg rajas bi wala mi ngi xalaat dem ba jëmm jamono mu beru si rajas bi. waaw man waaw ndax bokk naa daayira Nour daayira ni Pikine Géejawaay ci laa juddoo samay waajur ak samay mag ñëpp a ngi ci daayira bi waaw ci wàllu kuréel moom dama daan kuréel ànd ko ak sama raq Sing Soy bu ñoom Sing Fallou ñëpp daanaka Sing Fallou moo ko jiite woon ak yooyu waaye damaa dem ba jëmmi jamono rajas bi daan may dab daanaka lu ci bari duñ ko mën a boole loolu moo tax ñu daal di féetewoo ci wàllum rajas bi. dem ba mënoo matale répétition yeeg yooyu ak charte kuréel yi. ak charte kuréel la programme yi. ak programme yi. waaw loolu moo tax. macha allah bëggoon na noo xam tamit ndax sëñ Moussa moom dafa am ay daaju boppam wala sëñ Saliou Aïssi mi nga doon roy. si moom nga doon inspiré wu njàng. di si dugg. bëggoon nañ si xam ndax am nga sa royukaay boo xam ni ay daajam nga daan jàng ba ngay tàmbalee si rajas bi. waaw man moom ñëpp laay roy daanaka képp koo xam ne maa ngi ko gis muy jàng rek muy jàngkat yu mag yi ku mu mën a doon di sama papa Serigne Khadim Guèye Serigne Moustapha Seck papa Serigne Mara Seck Serigne Cheikhouna Mbaj bàyyi ma kenn ñëpp papa Serigne Khadim Kébé ñëpp daanaka ñëpp laay roy waaw. waaye amagoo sa tolluwaay bopp si njàng mi. waaw man moom daanaka benn olofal daal laa fi mës a jàng mu doon sama yëfi bopp muy Sing Sidi Mokhtar bi ma jàngoon. waaw incha allah xam naa ne du ñàkk dañ si baaxee mbokk taalibe si kanam. waaye bëgg noonu laaj tamit ndax sëñ Moussa moom mi ngi man di njàng muy yaatu comme tout tànk bi nga doon demee si programme jox la njàng muy yaatu ndax sëñ Moussa loolu moom dina jàppandi si moom. waaw ndax àll bi ñuy jàng lu ci bari na programme yoo xam ne dama ko daan ibbi rek mais léegi man bu déwénee dañ naan si Moussa Seye moo koy tëj daanaka da ngay ñëw di jàng 3 heures de temps 3 waxtu waaw. macha allah kon mbokk yi nga xam ne da ngeen a dabe yéen a ngi seen émission mbég mi daw si télé Dialibatoul International kon xam naa ne sëñ Moussa rek comme ni nga ko baaxoo defee si émission bi dañ lay joxaat kàddu gi ngay ñëw si barkeelu xasaayit si lu yaatu ñu doog a wéyal waxtaan bi kon ñu joxaat la kàddu gi rek bismillah. bismillahi rahmani rahim nasrun min allahi wa fathun haribun wa bashiril muminina nafal mafasida ma'al makarihi ila siwaya mukrimun li jari'i nafal mafasida ma'al makarihi إلى سواي مكرم لجارعي صلى وسلم عليه الله في جندي الحماة نعم الله ربحت في قطي وفي التلاوة ربقا يجر البر والحلاوة مني لله وللرسول وللذوي الإسلام والحبول نفعني النافع نفعا جذبا لقلب كل فائق فانجذبا أنا لني الباخي لديه واللدى غير الورى مالية شف الغلدا لسان الشكر بعد الذكر حامدا
بلا انتهاء ذا بقاء قالدا لي وجها نافع ما توجه لي رضا وللشفاء وجها أدية من المكرم الكريم لي أبدا خير الذي استرى العليم ودعني كل اللياد لم يكن من الذي اختاره الله بكم فرق بيني وبين الشر من كان لي في البحر ثم البر تنمو بساراتي بي وأجري وصانني عن الأذى والحجر حب النبي المنتقى نور المدار كرمنا بسرا لبدر وقدار قط لي منك الأجور صافيا وللجنان لا صممني عافيا رافع صليا صلاة رافع على المبرز الهدى والنافع يا ربنا صل وسلم سرمدا على سفي اللواء أحمدا بحق وجه الله والرحمن ذي الحلق والأمور والأزمان وحق وإدائه الرحيم ذي الفضل والباقي وذي الترحيم بحق وجهك الكريم الواسع لي الممر والديور التشعي سعيد سلي بسلام فاضل على الذي سميت بفاضل رددني ربي إلى المشاكر وليرد ربي كل فاكر الله ربي وولي أبدا عصمني من كل من تأمردا لشهد بأني قد جعلت نفسي لك وديعة فككت حبسي معتصما بالله والرسول صل عليه ولتسق مامولي واجعل منامي وقعودي مثلا كل عبادة لديك مسلم من الصواب والأجور والأمن وليغم منك بصارات الأمن نافع صلي أبدا وسلمي على الذي بصر كل مسلم يا فاتحا بصر بالجنان صل على المطهر الجنان نافعة لمسلم ومسلمة عاصمة من مجرم ومجرمة بلا آفة ولا قدر في ولا بيني وبين أحد أبدا آمين يا رب العالمين واجعل هذه الأبيات قدا كل ما فاتني في الشر والغناية في كل ما مضى من الشنين آمين يا رب العالمين. ما شاء الله jërëjëf sëñ Moussa Seye si barkeelu waam solo nga xam ni baaxee nga ko ñi safoo émission bi nga xam ne mooy mbég mi def yàlla njàng mi neex na lool macha allah comme ni nga ko ñaanee sànq rek an suñu borom gën a wéral baat bi te sàmm la te def la magul islam nga xam ni mbébét yi nga xam ni wéy jur yi ak mboolem umma bi am nañ ko si yow lépp àgg barke borom Tuuba xanaa suñu laaj bi stop rek mooy ni nekk tout temps bi nga doon di yëngatu si xasaay di ndax yaakaar naa ni ba ñuy doog a xam sëñ Moussa Seye yaakaar naa ni ku mel ni sëñ Saliou Aysi lañ si xamoon si tout tànk di jàng xasaay di jamono jooju loolu ndax nekkoon na lu yomb si yow. waaw sëñ bi jamono jooj daal moom nekkoon na loo xam ne mën naa ne yomb na yombul ndax sama doog a commencé jàng dégg nañ si lu ne sam papa mi lu ne dégg na ko si loo xalaat rek dégg na ko si waaye moom yàlla du ko dimbalee mu nekk koo xam ne bu xasee ba jël benn yoon rek dëgmal ko kenn mënu ko see jëlee waaw te ñi doon kii loolu yëpp yàlla dogal na ni xam na ni ci lu baax rek la moo tax lu baax rek a am solo. macha allah wér na ndax nekk tout tànk si jamono jooju doon jàng ni ma ko waxee sànq rek mën naa ni bërilu woon waaye dëgg fi yàlla ban la gisee nga jàpp ba léegi bàyyiwoo ba tax ñu bari fekk si nañ si tamit loolu tamit macha allah tawfeexu sëñ bi la. xam naa laaj bi stop rek mooy nan ngay dundee programme bi comme ni nga ko waxee sànq rek nekk tout tànk moom comme ni nga ko waxee sànq dem si àll meeg fanaan programme
loolu nan nga koy dundee boo nekkee tout tànk. waaw xaw naa jafe lool ndax lu ci bëri dañ ci am gàllankoor ci wàllu programme yi ndax sam papa moom boo ko woowee di ko wax programme comme safari yi rek mboolem jànkat yi dañ ci am problème ndax boo tënk ak ñoom ci heure ñu ne la comme ça minuit nga fa war a jàng nga ñëw minuit fekk ne boo avant boobu wala boo jugee foofu am na programme boo war a dem ñu bëgg la faa téye ba 2 heures pour naan ndax diw muñ ci biir baas bi lu ci bari moo tax yenn programme yu ci bari am na ñoo xam ne sax dañ ñu ciy mere ndax da ngay tardé fii ndax yaa ngi war a jàng programme bi war faa jugee dem beneen programme daanaka buñ la xawee téye si programme yi rek day metti moo tax sama papa ku ko wax programme lu ci ëpp rek da ngay tënk ak ñoom ci heure ak mboolem jànkat yi rek. wér na ndeysaan kon li ma si mën a déggee mooy sa wéyjur bu góor moom mooy gérer say programme. waaw maanaam lépp loo xam maa ngi koy def daal ci ndigalu kilifa laa koy defee muy sama waajur Serigne Bassirou. macha allah lépp lu mu mën a doon rek. waaw macha allah ndeysaan ñu ngi koy nuyu bu baax moom tamit Serigne Bassirou Seye jàppal na émission bu baax a baax ndax ni nga ko waxee rek moom laa doon dégganteel ngir ba émission mën a sotti loolu rek am solo ndax tout tànk da ngay am foo wéeru muy sa kilifa loolu lu amoon solo yàlla na taxawaay bi yàgg loolu. li nga ko wax sànq tamit si programme yi ndax tamit loolu mën naa am dal nañu baree bare te muñ ñu ko wax mooy da nga koy invité mu ñëw nga bëgg koo téye si bâche bi fekk moom am na yeneen yitte yu war a doxewaat loolu tamit dëgg fi yàlla day xaw a metti waaye tamit noonu tamit dina baax daal macha allah xam naa beneen laaj bi ma si bëgg a toftal rek mooy si mbirum programme yooyu mel ni am na lu mel ni phénomène bu xew mooy nit ñi di jàng ñii di daanu di dóor ki jàng ak di ko def yu mel noonu loolu ndax mës na laa dal ak yow nan nga koo gisee. yii loolu kay yenn saa ñu daj ci ay coono yu méttee métti ndax yenn saa yi ngay jàng yow miy jàng li ngay tal mooy concentré wu nit di jóge fee fa lay jógee rek ak ay kuwam ñoo fekk la fi nga toog daanaka loolu moom yenn saa yi day xaw a kéemaane yaakaar naa am na vidéo yoo xam ne yéen a ngi koy gis sax may jàng sama papa toog sama ginnaaw am waaju doon ñëw daanaka dañ ko def moom xaw doy na waar lool. jotul ak si yow. déedéet jotul ak si de. si wéyjur bi lay mujj yam. waaw macha allah est-ce que jotul tamit jànkatu xasaay di yor lu mel ni ay garde corps. waaw loolu moom da siy baax de wax dëgg yàlla ndax jàng moom ak dóor yi moom daanaka day xaw a metti lool waaw loolu moo tax. waaw dëgg la du fi yàlla yan suñu borom sàmm rek ndax yéen moom ku leen teralul dëgg fi yàlla wër leen a gàllankoor daal donte nag ñu koy def mën naa am tolluwaay la waaye tamit ñiy sàmmante si ñi nga xam ne ay tout tànk leen di jàng xasaay di luñ leen gën a mën a sàmm rek ñu bàyyi si xel bu baax a baax a baax ndax ay roykaay lan ay tànneef lan yoo xam ne sëñ bi leen tànn ñuy yëkkati xasaay di kon sëñ Moussa Seye laaj bi si topp rek mooy sa relation ak sa moroomu jànkat yi loo ma siy wax. waaw relation ak moroom jànkat yi moom jànkat yëpp ñu mag ñeeg ñu ndaw ñeeg yëpp samay xarit lañ waaw di ci profité di nuyu ñëpp di ziar ñëpp ndax maa ngi profité tamit di nuyu sama xarit sama lépp Baye Cheikh moom sama xarit la sama lépp la maa ngi koy profité di ko nuyu ak di nuyu baax Sëñ Moussa Touré moom it sama xarit la sama waay la waaw nee naa ko man moom yaa sama jànkat maa ngi koy profité di ko nuyu ak mboolem tuutànki Sëñ Abdourahmane Sëñ Abdou Karim si mboolem tuutànki yi rek maa ngi profité di la nuyu ndax ñoom ñëpp samay xarit lañ lu ci ëpp dañuy toog di déggante wax dëgg yàlla ñoo doon ñu baax waaw. jërëjëf macha allah loolu am na solo bu baax nii ko ku baax tamit suñu Baye Cheikh moom xam naa ne tamit incha allah naxaar rek émission bi dina ñëw ba si makkaanam jël ko ak mbooleem jànkat yi nga fi wax dëgg fa yàlla ndax télévision bii di télé Dialibatoul international amul benn yëg-yëg bu dul fësal mbirum sëñ bi. waaw fësal mbirum sëñ bi xam naa ni ma la ko laajee sa morom jànkat yi laa la koy laajee si nga xam ne mooy soppay Serigne Moussa Seye ban relation nga am ak ñoom. waaw soppay Serigne Moussa Seye moom awma seen fay ndax wax dëgg yàlla am na ay groupe soppe muy soppay Serigne Moussa Seye bu nekk Dakar am na soppay Serigne Moussa Seye bu nekk Touba am na soppay Serigne Moussa Seye bu nekk Kër Samba Kane maa ngi ciy profité bu baax di leen nuyu ndax wax dëgg yàlla awma seen fay. dañoo ibbi groupe boo xam ne chaque weer ku nekk day yëkkati addiyam di ko ci def boolem lu ma soxla ñoom dañ ciy taxaw wax dëgg yàlla soppe yëpp fu soppe mën a nekk rek maa ngi koy nuyu baax di ko ziar wax dëgg yàlla soppe yi moom aw ma seen fay wax dëgg yàlla.
macha allah ni nga ko waxee sànq rek moom yaakaar naa ni li loolu laa wax léegi rek man ni jànkatu xasaayid moom lu dul teral leen waruñu ko def bu ñu gisee nag ñoo xam ne yëkk seen addiya di leen ko jox dañ si ñaan suñu borom ñooñ ñu ko def ñu gën koo man di fi yàlla ndax di fi yàlla loolu da si am solo lool ndax lépp lu baax si ki jàng xasida la gën a yeyoo kon nag loolu tamit ñu ngi si lancé waat beneen appel rek si ñi nga xam ni ñooy jànkatu xasaayid yi lu leen gën a mën a jàppale teral leen ngi jëmmi Sëriñ Tuubaa ñu koy def waaye tamit am na ñu naan Sëriñ Moussa tamit day naqaree jot boo ko messager day yéex a tontu loolu tamit du ñàkk nga am loo xam ne ñoom xamuñu ko nga baaxee leen ko incha allah. waaw côté boobu tamit wax dëgg yàlla ndax soppee moom ku na xam ne amuñu seen fay wax dëgg yàlla waaw li ci ëpp nag yenn saa yi day fekk bu ñu envoyé message wala ñi ñuy woog yooyu day fekk am nga man dinaa xëy jàng alxuraan yenn saa yi ma boole ak programme yi boole ak tamit répétition yi mooy waral yenn saa yi nit envoyé ñu message ñu koy yéex a tontu wala du dara wallaay lazim daa fekk ñu nekk si jàng beeg yooyu rek parce que yenn saa yi sax nit dalay envoyé message bëgg message yi di dem ak a ñëw yéen ñaar ngeen di waxtaan message yi xàll waxtaan te lu ci ëpp yenn saa yi su ma joxe numéro sama numéro papa laa joxe ndax jàng beeg yooyu du yow waral ma yor téléphone lu bari yenn saa yi daf may woo ma ñëw toog si wetam di tontu message yi benn par benn loolu moo tax waaye képp koo xam ne tontuñ sa message rek wala dañ laa yéex a wuyu ñu ngi la siy jégal bu baax a baax di wax ne noonu rek daal la demee wax dëgg yàlla. macha allah loolu moom lu wér a wér la bu ñu leen gisee seen chronologie bi nga xam ne moom ngeen di def seen chaque jour yaakaar naa ne jot gu bari moom amoo leen ko te kenn ñaanu yàlla am jot gu bari loolu dëgg fi yàlla kon nag day laaj compréhension si ñi nga xam ne ay soppee Serigne Moussa Seye leen di ko gis si écran bi di ko message tontu ñu xam ne daal bu nekku si lii rek mi ngi si xasaayid yi ñu xamee ko noonu ñëpp waaye du ñàkk itam ndax li mu ko wax rek fu ñu mën a toll ñoom jànkat xasaayid soppee la di fi yàlla ñoom tamit amuñ seen fay ñu leen di sant bu baax a baax a baax a baax xam naa ne Serigne Moussa mu mel ni waxtu bi li si des bariwul dañ lay laaj rek mooy suñu laaj bu mujj muy yan melokaan la jànkatu xasaayid war a am buñ gisee fi jamono toll si yàqu-yàqu loolu Serigne Moussa Seye bu amoon jànkat bu amoon benn soññe bu mu si def lan lay doon. loolu moom wax dëgg yàlla sama bopp laa ci njëkk a soññ balaa ma cee soññ kenn dama ciy soññ sama bopp di ki soññ mboolem tutànk yi ndax man moom daanaka si lépp kilifa laa koy doxeel sama ndigalu kilifa muy sama waajur Serigne Bassirou Seye daanaka buñ demee programme sax micro sax balaa ma kaa jël dama koo jox fépp foo xam dama faa dem tamit ci ndigalam laa fa demee ak lépp lu mën a doon di soññ tamit sama mbokk tuutànk yi di si jiital sama bopp ñu gën a góorgóorlu bu baax fonk waajur yi gën a góorgóorlu bu baax a baax si njàng mi waaw. macha allah di fi yàlla kàddu yi gàtt na waaye lamboo na njëriñ kàddu soññee yi macha allah yan yàlla may digg ak topp comme ni nga ko waxee rek soññee la boo xam ni tout tànk mën na say jëriñu waaye tamit mag mën na say jëriñu ndax li nga mujjee wax rek doy na lépp muy fonk waajur yi yaakaar naa loolu moom ku topp njàngalim sëñ bi moom di nga ko si gis mu fees si dell nga xam ni ñun moom dañoo topploo suñuy waajur nga xam ne loolu rek mooy jëriñ waaw kon nag waajur bi moom tamit ñu ngi koy ñaanal suñu borom bàyyi ko fi lool ñi nga xam ne ñu ngi def seen waajur yal nañ fi yàgg lool ñi nga xam ne tamit dañoo ñàkk seen i waajur yal na suñu borom yërëm leen te teg leen si loxo ñoom sàmm leen yaakaar naa ni li amoon si waxtu dafa mel ni jot na xanaa sànq li ma waxoon rek si wolofal boobu nga waxoon mën naa am nga bëgg see baaxee ñuy béggee émission bi si lu gàtt ba ñoo yëkkati jotaay bi kon ñu bàyyi la rek nga barkeelu si incha allah bismillah. waaw balaa maa barkeelu tamit maa ngi ziar bu wér waa Daaray Mbos mooy ñoo xam ne tabaski ba suba ga maa leen jàngal chaque année fee ca Daaray Mbos di leen ziar baax di jiital Serigne Bamba Kebe ak mboolem waa Daaray Mbos bërki démb rek lañ ma envoyé addiya ju bëri pour ne ma ñawlu si nga sol ko ci màggal gi wax dëgg yàlla loolu rek awma seen fay maa ngi leen koy sant bu baax di ñaan si borom gën leen a yokk barki borom Tuuba bismillahi ma fas yéene yéene juray ba faf mar siyaareeti bismillahi ma fas yéene yéene juray ba faf mar siyaareeti uqal bukaa
gannaaw tey jii dina jooy Cheikh Sidi Muxtaar Mbàkke Balla lay jooy wa qalbuka tey jii dina jooy Cheikh Sidi Muxtaar Mbàkke Balla lay jooy jooy naa ko jooyu xol yu foor a foor Cheikh Sidi Muxtaar Mbàkke Balla Muxtaar ko kay sama sëriñ moom rek la amin xamuma keneen fa may jëlee te leneen wuy man mi sama xol bi dafa tooy mënul ñàkk faw rek ma jooy li tax ma jóg taxaw jaxle lool tay jooy ku mu daloon faw kon nga jooy bisu talaata la mbir ma xew ci réew mi ñëpp di daw yuuxu tanaan luy mbir mi ñu naani yàlla yóbbu na Seexu Sidi Muxtaar Mbàkke ma ñu xamoon muy Maadi Seex Sidi Muxtaar Mbàkke Balla Aysa nax nanu nii ba dem ci biiri suuf sa ci Mbàkke Balla maa ka warooti li yàlla wax kullu nafsin zaa'iqatul mawti diinay lislaam ji jooy nanu dina yow di kazaak nasraanu bilaay Mbàkke sa dem gi jaaxal na ma cey fa ma jëm ndax sama borom xam na ma minal muslimiina muslimaati ñëpp a ko jooy minal mu'miniina mu'minaati ñëpp a ni woy waxtasimu bi qablillaahi mooy waxam jami'an wala tufarriqu mooy mbégam innamal mu'miniina ixwatun lañu daa digal fa aslihu bayna axwaykum mooy ndigal daana wax naan bëggatuma dégg kenn ku naan murit yi lii Laayeen Xaadar mbaa Tijaan di wax naan yi seen tandoor wi woorandoo woreendoo tey bennoo juleendoo. macha allah lii moom ëppoon naa bañ a barkeelu jërëjëf di ñaanal suñu kilifa googu suñu Sidi Muxtaar ku ñaan suñu borom yokki leeram te taas ñu si barkeem def yàlla li nga ko wax rek si biir marché bi yaakaar naa leer na ñëpp doon benn rek moo nekkoon yitteem ñu ngi koy ñaan suñu borom yokkale taas ñu barkeem te gën fee yàggal Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké moom tamit ñu ngi koy ñaanal yàgg fi lool ndax yaakaar naa ni su ma ko ñaanee rek mel na ni murid ñëpp ñaan na ko ndax benn yëg-yëg ak yéene boobu la ñëpp am si moom Mbacké Balla kon xam naa ni sëñ Moussa Seye ñu ngi sant bu baax a baax si jotaay bi xam naa dañ lay jox kàddu gi nga wax sa kàddu gu mujj su noppee du ñàkk dinaa la joxaat nga tëj ko si xasaayit kon bisimilah sa kàddu gu mujj. waaw jërëjëf sëñ Abdoulaat maa ngi lay ziar wér yow it di la remercier bu baax si déplacement beeg yëpp ak mboolem ñi nga àndal rek ñu ngi leen si kontaane bu baax di ziar baax mboolem koo xam ne yaa ngi seetaan émission mbég mi waa télé Dialibatu TV international ñu ngi leen di ziar wér di leen jox seen wàccuwaay tamit wax dëgg yàlla di ñaanal bu baax samay ñaari waajur suñu borom yàggal leen fi amiin barki borom Tuubaa di ñaanal si Muntaxa Mbàkke yàgg fi banaa li nga xam ne bëgg na ko naalal maam ju baax Seexul Xadim mu def ko nu mu ko bëggee ñu ngi ziar ñëpp di ziar mboolem soppe yu doon seetaan ñu ngi leen di ziar bu baax di ziar wér sama maam Mati Ñang ak mboolem waa Ndande ñu ngi leen di ziar wér wax dëgg yàlla kontaan nañ bu baax a baax ziar nañ ñëpp alhamdulilah. jërëjëf Serigne Moussa Seye xasaayit yow it ñu ngi lay sant bu baax a baax di la ñaanal suñu borom def la magul islam te barkeel xasaayit yi ngay jàng wéral baat bi lool ba bépp yéene boo si am ngir liggéeyal ko Cheikhul Khadim si toolu xasaayit yi nga am si lu kawe sa njort ñu ngi lay sant bu baax di la sant bu baax yow it ak sa wéyjur Serigne Bassirou moom tam ñu ngi koy ziar bu baax it moom samay doom bàyyi ngeen ndax xam naa ni ñaari sëy moom fu ñu tase rek yaakaar naa ni moom ay mbokk mën na faa judd ñu ngi leen di sant bu baax a baax ñu ngi sant ñi nga xam ne ñoo jàppoon si émission bi su mel ni Dialibatu Café yaakaar naa ni ñoom kenn dootu leen présenté si café gu neex wér sell ñu ngi ziar baax tamit ñi nga xam ne ñoo ma solal di waa Limaaxin boutique
nekk fee sa Thiès ñoom it ñu ngi leen di sant bu baax a baax a baax di wax képp koo xam ni bëgg nga jàllale say produit wala sa boutique si télé bii di télé Dialibatoul mën ngaa woote si numéro commercial bi di 77 681 12 12 77 681 12 12 numéro baa ngi noonu di daw si suuf écran bi kon xam naa ni yéen ñi nga xam ne yéenay safoo suivre chaîne bi di télé Dialibatoul international yéen ñi safoo émission bi nga xam ne mooy mbég mi tey ñu ngi woon fi Dakar Pikine tasanteeg jàmbaar lool tout tànk Serigne Moussa Seye Xasaayit am ak moom waxtaan bu am solo kon xam naa ni mbokk yi ñu leen di jox dig daje ba beneen yoon di wax wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu ñu bàyyi Serigne Moussa tëj ko sa xasaayit bismillah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم تسليما محمد من الإله بالرسول يطلب ما شرمدا أني ليس يسلب من الإله بالرسول يطلب ما شرمدا أني ليس يسلب حمدت رب الله وهو مطلب وكونه لدفعني والجلب مصليا على بصير يابو لي المنى وبالعدا يصب محمد من في هداه وارغب وفي امتداحه أطاني رغب دعوت ربي به واطلب منه به سعادة لا تشلب أبو بكر أسألك اللهم بشديخ مناي بالتوفيح والتصديح بجاهه جد لي بالتوفيق في كل شيء ولتكن رفيقي وجه به لي ما ينير سوخي ورد به لي كل ذي فسوحي بدد بعداي بالتفريق واسلك به بأنفع الطريق كفيتني بالعذاب طريقي في البر والبحر وفي الطريق رددت عني أذى زنديقي قبل وجهت لي بالتصديق عمر عنه وعن خليفة الله العمر إردى ورود لي بجمع تلك الجمر مد حياتي برداء وبصر بالمصطفى وبهما رب البشر وردت الذي قصرني ومن أمر لي فأنت ذو انتقام بعمر عثمان عني قطت الذنب يا رحمن بجاي من سمات عثمان عني قطت الذنب يا رحمن بجاي من سمات عثمان صبطني يا الله يا حنان بجاي يا بر يا منان مضت لي شيئا بالجنان تكون لي ويثبت الجنان أصدت كل ما بها العشيان يدي الغير إنك الضيان نفيت ضري وارضى يا رحمن عن الذي سمات والعشمان علي علي منار بالمخفي وسخر داءك إلى العلي لجد بعلم نافع سني وعمل وأدب مرضي يا ربي مني تقبل سعي وبعلي ليكن بالرعي يا ربي مني تقبل سعي وبعلي ليكن بالرعي. Le bonheur, c'est aussi contempler la nature sublime, puissante, nourricière.
c'est rendre grâce aux générations qui nous ont précédés et donné la vie. C'est poursuivre une destinée commune avec nos êtres chers. C'est donner tout son sens à la Teranga, notre hospitalité généreuse érigée en art de vivre. Le bonheur, c'est donner à chaque jour le goût du plus beau jour. C'est ainsi inspiré que Djalibatu conçoit son authentique recette de café Touba, aromatisée aux fines saveurs de clous de girofle et poivre de Guinée, parfumant les meilleurs grains, torréfiés avec soin, rigueur et maîtrise. Djalibatu, entre la terre et vous. Limaïn Boutique. Bienvenue sur Limaïn Boutique, votre destination de soie pour des boubous traditionnels. Ay produits exceptionnels ci màggal gi lu ci mel ni martoum ay parfum de classe ay turki njaaxee andil leen ay dàll xof ay baylaat andil leen ay bay soyibu andil leen ay jàllabi original andil nañu leen ay lunette photogré yu original ci wàllu tissu nag andil nañu leen ay getzner ay basé russe ba ci seen xeetu super son anglaise gaawal nga ñu jokkoo ak ñoom ndax dañu nekk en promotion dañuy def livraison partout au Sénégal et de la diaspora ngir jokkoo ak ñoom mu ngeen leen woo ci le 77 441 41 52 seen adresse mu ngi ci Thiès kay ci quartier Médina Fall wala ngeen gaaw jokkoo ak seen gérant bii di Abdoulaye Sey yéen ñi bëgg seen màggal jag ci wàllu sañse bu xafe taw leen ngeen jokkoo ak waa Limaïn Boutique. binti